This is a soul for your production. Hardcore production. Yeah, Gambia. Coronavirus, febar bomla. Mungi fi, mungi suñ bi rew. Nañu jog heh ko mu gena out of Gambia. Action B. Corona. Sonna nañu. Corona. Jahal nañu. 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 Jangoro buy walante la mo gina bon cholera malaria ak ebola nangara hasal honda ak sabu sasune nangamur sa gemi wala bakan soiti soli nanyu bay joxante loxo yi bodilal sa bot gemi wala bakan tera rasulo sa loxo yi Nate febar bi mo sonal aduna bi mo joxal tuba bi mo joxal chenisi mo joxal serigne kon nañu fagaru ndax de fagaru gen faju corona sonal nañu corona jahal nañu corona Sonna nañu corona jahal nañu corona Sonna nañu corona jahal nañu corona Sonna nañu corona jahal nañu sayaram suy tanga ngay saxal fo tolu taxi diga wa sonu so amé jafé si sa noki Call on 1025 is the number to dial. 1025 is a free call. Stay at home to save yourself. Stay at home to protect your family. Corona, sonna nañu. Corona, jahal nañu. Sonna nañu corona jahal nañu corona sonna nañu corona jahal nañu corona sonna nañu corona jahal nañu rafita pilien dando orema sai solo june mahalaba Wala jungo ma So wani ada isla Wala ada doja Aju salmina Rito dire jungo Ota mem gite ma Ota mem hunuko ma So wani asotani jude ma